Amis téléspectateurs de mysénégaltv.com, vous avez vu ce qui se passe au Grand Théâtre avec Pape Diouf et la génération consciente. Actuellement, on est dans un moment émouvant. C'est des moments de plaisir, des moments d'action, parce que ce samedi, il y a un grand événement au Grand Théâtre avec Pape Diouf, le leader de la génération consciente. Actuellement, on est dans un moment de répétition, mais on dit que c'est ça le Sénégal. Demain, on prépare une mobilisation extraordinaire. Alors vous avez vu ce qui se passe ici au Grand Théâtre. Vous avez vu les fans club de Pape Diouf, Pape Diouf fans club Saint-Louis du Sénégal, Pape Diouf fans club Guédiawaye, Pape Diouf fans club Tambacounda, Pape Diouf fans club Mbour, Pape Diouf fans club Ouest Foire, Pape Diouf fans club Pikine, Pape Diouf fans club Thiès, fans club Kaolack Nangan. Mais oui, ma waa Guinaw Rail ba ci waa Gambia ñëpp def nañ mobilisation. Regardez ce qui se passe ici au Grand Théâtre. Alors vous suivez mysénégaltv.com. Oh, mais oui, ma day tàng jër. Amis téléspectateurs, bonsoir, merci d'être restés avec nous ce soir. Nous sommes mysénégaltv.com et puis en direct au Grand Théâtre avec Pape Diouf et la génération consciente. L'espoir de la musique sénégalaise est là. Pape Diouf, tey mobilisation bi nga xamanteni amna nu romb Bercy nga def dóom ñu ne déet na waay nga def ay soirée def dóom toujours nga ni da ngay sargal les fans tuddee ko sa frère Mbagnick Diop Chouch tey moo bëggoon nag nga wax nu mbégte boobu lan la. waaw jërëjëf Sidaat maa ngi lay nuyu di nuyu ñu ñuy seetaan partout dans le monde am mbégte lool nag. vraiment parce que li tax ma am mbégte mooy bés bi bés bu ma ñor la. bés bi gën a réussi samay bés la muy guddi fans yi ndax ñii ñoo sos lépp. ñii ci ñoom laa dooree. petit ba grand. 92 laa dooree musique dugg Lemzo Jamono 95 ba 2019. nu ma mel ñoom la. kon bés bi daf ma ñor ndax dama ànd ak ñoom fu ne. dooree Bidéo chez Charlie. poste Thiaroye. Baravin. Skyner. Gaal gi. Madison. Nirvana. Cosaan. Saraba. Grand Théâtre. dem ba Zénith. dem ba Dock Pullman. Sorano dem ba Bercy. kon lépp ñoom la. kon tey comme lépp ñooma nga war leen a sargal tuddee ko sa mag sa xarit mais Mbagnick Diop Chouch. C'est quoi votre relation entre yow ak say fans ak Mbagnick Diop Chouch mi nga tuddee bis bi. waaw xam nga d'abord Mbagnick man personnellement je le porte dans mon cœur. fooy def bébé nag. waaw en fait dafa am bëgg-bëggu mbëggeel. am bëgg-bëggu valeur. Mbagnick dama ko bëgg valeur dama bëgg ay éthique yi nekk ci moom laa bëgg. muy nitu valeur. c'est un homme de valeur. nitu conviction. di modèle. di référence. ba pare nag
bi ma koy xam di xam rakam Amadou Diop yal na ko yàlla xare aljana boobu Sidaat xaw ma woon ne sax dinaa woy naan ouais c'était en 92. ok 91 92 ma ànd ak suma benn xarit Madani Mbaye ñu doon ànd ak rakam Amadou Diop. yal na ko yàlla xare aljana ñu daan dem seen kër Rudis. nekkoon ay boy yu ndaw frère am boobu moo ma njëkk a dugal cosaan Amadou. Mbagnick daan dem à l'étranger di ñëw ma faawoon ko nag. ay sœuram ñoom Mam Kumba Diop yaayam mère Oulimata Fall yal na ko yàlla xare aljana. donc c'est une longue histoire. Mbagnick gars yi di ko woy ku mel ni Moussa Traoré woy na ko ku mel ni Mamadou Lamine Mayga woy na ko ku mel ni suma mag Youssou woy na ko. donc mu nekk modérateur di koo xam ne aussi dafa mën a boole dafa mën a dajale. c'est un modèle. marqué ma nag bokk ci suma carrière. ndax ki nga xam ne dafa jël événement bi gën a rëy ci réew mi muy corridor soirée Médès sama mag daan ko tëgg Youssou. bi mu demee ba tànkam 10 Mbagnick am ci man confiance jox ma bés boobu loolu du lu ndaw. loolu d'abord ban satisfaction la def ci yow. mais lu rëy la def ci man parce que la soirée des corridors. c'est pas n'importe quelle soirée en fait. parce que soirée événement boobu dafa révéler tey cadre yu bëri au Sénégal. c'est pas n'importe quelle soirée. révéler cadre yu bëri partout dans le monde. tey événement boo xamante ni première dame yi dañ fay ñëw. premier ministre dañ fay ñëw. les hommes d'affaires les plus réputés du monde. dañuy ñëw. le gouvernement dañuy ñëw donc loolu c'est pas un petit truc. kon loolu ku la wóolu jël responsabilité yooyu teg ko sa loxo. am na fu mu la teg. mais pas ba nga jëkkee jouer pour la première fois. lan la def d'abord ci yow jouer un spectacle boo xamante ni que xam nga VIP am na mais pipi bi yoo xam ne ni daanaan nga. mais loolu yëg-yëg bi nga doon am ba di ko jouer loo doon sentir la en même temps sa biir xol. waaw mais loolu Sidaat plaisir la parce que nga jouer devant le premier ministre jouer devant les autorités. Oui. les personnalités. Oui. donc loolu c'est un plaisir. occasion la opportunité la. Oui. pour nga wane sa talent. opportunité la aussi pour nga gën a vraiment charger sa carnet d'adresse. parce que événement yooyu loolu la. c'est pour échanger les carnets d'adresse. vraiment am ay relations yu bien. gën a yokk sa koom-koomu liggéey. ba pare aussi maanaam loolu dafa bokk ci carrière artiste. jouer ci ay nit yoo xamante ni ay kilifa lañu donc loolu dafa am solo. lii lu bees la looy réserver gars yi suba dafa nar a tàng jër suba da ngay xar grand théâtre da nga koy def dóom lan ngay préparer fan si. ma ne semmeñ laay jël fii laay commencer un appel la waxal semmeñ laay jël fii laay commencer dama koy toj chinois yi ñëwaat defaraat ko mais li laay war a suuli. 19h. mooy mise en place. mise en place bi c'est à 19h. ngir yàlla. dañu bëgg a jouer li ñu répété yëpp. ndax damaa bari xarit. bari ay mbokk. te nag répété naa 25 morceaux. 25 dimbali leen ma teel a ñëw. ban heure jox leen heure. dimbali leen ma teel a ñëw 19h na leen fi fekk. ma mën a jouer ba 2h au moins dinaa jouer 30 morceaux. merci. vous avez entendu ça Pape Diouf nee na ngeen teel a ñëw. seen déplacement ak seen mobilisation à partir de 19h au Grand Théâtre ça va être une soirée exceptionnelle il a répété plus de 30 titres et que loolu c'est énorme c'est la génération consciente ce samedi au Grand Théâtre ça va être grave Pape Sénégal mysénégaltv.com loo ci wax mysénégaltv.com kër gi la maison mani bu jeexee rek jeex kon nag bu jeexee rek jeex na kon nag gars yi xoolal jeex na sax